asalaamaaleykum sénégalais sénégalaises lambi technologie aya tey bay jagal takk war sàllu ngor ngir di wax luy jëriñ fegi lor bëri dóor songu daan du sa ndam lambi xam-xama jar fas sa jom Sénégal yi te jëm war a am sunuy doom mën a xuus géeju xam-xamub diine ak jëfu yiw yóbbuloo ko ci àdduna raw daara ak jàkka bay di ca gar ku ca yem noppi naa ami cër nan xalaat xam-xamub ay machine te liggéey bi di jaar ci usine lambi xam-xam ak xel ku ca xir football ak bëri duutu ko ñor càmm ak napp mbay ku ca raw xam-xam ak xel ma xóot na te ñëw commerce ak transport bii nu am wuute naag jamono ku bëggam xam-xamub mine énergie ngi daw pétrole gaz bi fer bi di law phosphate zircon ku ko am amub or lu ko tee mën a dem suuf si yaatu na loo bay mu ñor loo ca xam boo ko jaayee mu jar sàmm nag ay gëléem ak i xar te njanaaw yaa ngi neen jur gi jur sunu géej gaa ngi fees ak i jën lu nu tee mën a am cër ba gën naaju jant bi luy njëriñam àll beeg garabam yu lëndëm géej gu rëy la nu am dex gi wër Sénégal wër te xiif ak amar Sénégal tëlëgul tëgg way football ak bëree làmb du wéy ndaga njaay taaxuraan ak sabar gumbe ak tànn biir du sa cër lekk naan sangu sañ senelaw kuy ca kaay kursu xam doo ca raw Sénégal fekk baax diine ngor gore jub maandu lan ami cër réew mu seen powukaay ya di dox duñ liggéey xel ya nëx cër ya lax amee jom ci liggéey moytu ger carte naan sàngara ak fen di wor njabar ak politique bii ma gis far na ngor tax na diine di tas kenn du jaaxle ba gis ab sëriñ wala kuy waaree wax la njëriñ ku ñu fal ñaare day mujj bew dootu xool yoonu njub di ca aw Sénégal lambi xam-xam ak xel bëri dur du ko ëpp ak i bal lambi technologie aya tey ku ca xuus bàkku def na lu rëy bërëb technologie di xereñ day liggéey jumtukaay yuy jëriñ àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin 2025 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Diongo Baye Jagal baal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati